bismillahi ci buur bi tudd rahmaana laa ñaane Cheikh Bamba dendak Abdourahmana. Mesdames et messieurs, amis chers internautes, assalamualaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp rawatina les téléspectateurs et téléspectatrices fidèles bu Daara Vision la chaîne de nos valeurs di jox ñëpp seen wàccuwaay di ñuy ñëpp bàyyi wuñ kenn góor jigéen mag ak ndaw bala ñoo tàmbali suñu émission jox suñu invité mu nuyoog mbokk jullit ak mbokk talibé yi. bismillahi minas shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Li di bokki talibé ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàgg fi lool te wér di ñaanal Serigne Bassirou Lo mi jëwri ni sëñ Ndam Abdourahmane Lo mu yàgg fi lool te wér ñu yàgg ànd ak moom liggéeyal sëñ bi ñoo ngi am mbégte lool ci teew giñ teew fi jàkkaarloo ak yéen waa Daara Vision di dalee santaat yàlla bu baax a baax ci teew gi nu teew fii ci seen kanam di joxe ay kàddu di am mbégte lool ci Daara Vision di leen ñaanal bu baax a baax fépp foo xam ne ab liggéey dana fa àgg seen liggéey bi àgg fa ba romb ko yàlla barkeel leen te lépp luñ def rek yàlla nañ ci dajeek ngërëmul sëriñ bi. ci dal leen ak jàmm ci seen émission spéciale plateau ñu ñëwati fi nga xam ne moo di Touba Ndam démb ñëwoon nañ fi gëstu li nga xam ne moo di la relation entre Serigne Touba et Serigne Ndam Abdourahmane Lo waaye tey ñu ñëwaat ci beneen thème suñu thème nekk li nga xam ne moo di l'éducation de Serigne Ndam Abdourahmane Lo maanaam Serigne Ndam Abdourahmane Lo nan la daan jàngale nan la daan waajalee gone ba mu nekk magum l'islam nan la daan yaree yan kàddu la daan digle la daan dénkaane ci la ñu war a ñëw ànd ceeg suñu Serigne bu baax bi. Inch'Allah rabbi dara du leen ci rëcc bu soob yàlla avec Daara Vision la chaîne de nos valeurs sëñ Moussa mi ngi lay ziar bu baax di ñëw ci li nga xam ne moo di suñu thème tey nekk l'éducation de Serigne Ndam Abdourahmane Lo am njàngam yaru Serigne Ndam Abdourahmane Lo. waaw Serigne Ndam Abdourahmane Lo de taalubéb Serigne Touba la woon boo xam ne dafa nampe ci Serigne Touba ba jeex ca takk. lam nampe ci Serigne Touba nag loolu la doon delloo ci ñiñ ko indiloon ñoo ne ma nam la doon jàngale ak nan la doon yare mooy loo xam ne suñ borom ci boppam moo ko dimbalul boppam ndax alxuraanam dafa ràññeeku woon ba moo taxoon sëñ Mor Anta Sali téeku maanaam ak mokkalam waaw alxuraanam moo ràññeeku goo xam ne sëñ Mor Anta Sali musta gis nee na alxuraan du mel ni ba tax mu téyeku bu wér yëkkati ak njabootam jox ko ngir mu def ci ñoom alxuraan kon loola bi mu koy def mi ngi ci biir daara yi sëñ Mor Anta Sali nga xam ne booba yoonu murid taxawut bi suñ borom dogalee yoonu murid taxawit ñu ne ci ron sëñ bi ba niñ amee ngërëm ci moom mu dëxal ko Daaru Alim gi di fab ay tuur tànk di ko indil mu di leen jàngal di leen yar aw njàngaliinam itam njàngaliin wu mucc ayib la woon ndax daana wax ne jàngale de boo cay dumab dongo boo weesoo ñetti yar jàngaleetoo da ngay rey jàngale booy duma gone boo ca rombee ñetti yar nee na jàngaleetoo da ngay rey lan lañ mën a déggee ci waxin boobu maanaam li ma ci mën a déggee mooy xam na ne ay dóor saafarawut dara taxut xale bi xam dara maanaam yërmande la laltaay ci gone gi giñ ko jox ngir mu def ci moom alxuraan. kon daal mën nañoo jàng ni xale boo ko bëggee jàng da nga ciy jëlee moom yërmande. waaw da ngay dugal yërmande dugal ci xam ne dóor yu bari day tax sax xale bi gën a jaxasoo bala mu waroon a xam du ko xam sëñ Ndam nag loolu la xamoon ba tax na ku mu masaa jàngal ku ne am na ci yow la mu bëgg ginnaaw bu ndimbalul sëriñ bi jàllee ab yar itam kon daal mën ñoo xam ne ak jàngaleem ay dóore bariwu ci woon déedéet ndax comme dañ jàngal dana am yërmande ci yow goo xam ne lool mooy jiitu ci yow waaw ndax kàddoom googu ma la wax rek mooy firndeel ne jàngale ku ca dóoru dong ku ca weesu ñetti yar
jàngaleetoo da ngay lor kon loola kooka xam nañ ne dóor doon toon mbiram te it képp koo xam ne nag jot na ci yow lam war a def ci yow def na ko ci yow te dóor yee du bari kon daal danañ mën a wax ne nañ jéem a seet ni nga xam ne noonu la ñuy jàngale gone yi di jéem a roy ci sëñ daam ca loola ngir mën a dugal xam-xam ci boppi gone yi waaye dóor yu bari moom day jaxase xale rek du tax nga am ca la nga bëgg kon ci système la ñuy jàngale waaw kon sëñ daam noonu la doon jàngale sëñ daam am jàngaleem da ko ci système ba nga ci système waaw am gone sax bu koy waajal di ko jàngal daaw ko dóor yu bëri ndax da ci jiital ak yërmaande dégg ngeen ko waxee nee na am jàngale booy dóor gone gi bu ci weesoo ñetti yar jàngale to da ngay rey kon système la boo xam ne méthode la boo xam ne amoon na ko di ko jàngalee di ko waajalee gone ba def xam-xam ci moom mën nañoo xam sëñ daam moom ci am jàngaleem ndax tënk ko na ko ci at gone gi bu amee 7 ans lay jàng wala gone gi lu bu xàmmee rek mën naa jàng ak yooyu noonu. waaw moom daanaka boo xoolee képp koo xam ne sëñ daam jàngal na la ci ndigalul sëriñ bi la moo doon fab tuut tànk yi di ko indil képp ko fi sëriñ bi indi nag ak noo mën a toll sëñ daam def na ci yow li sëriñ bi bëgg. est-ce que ñu fi daan ñëw ñëpp ñoom sëñ Tuubaa mooy daan indi wala léeg-léegi nit dëkk ci dëkk bi nga xam ne nekk na fi. indi ko doomam ne ko damaa bëgg. waaw sama doom ji nga jàngal ko. waaw bari na suñu sëñ daam jàngal. te jaarewuñu ci sëriñ bi. waaye nag bi nga xamee ne xas nañ xam ne Cheikh Abdourahmane Lo mii sëriñ bi jàngale la ko def loo. loolaa taxoon ñu bari daan nañ jóge fu ne di fi ñëw. ndax sëñ Abdou Jàng Balla Faali doomi sëñ Balla Faali Jàng la. te sëñ daama ko jàngal alxuraan ba mu wattu moom la ko tudde woon it sëñ Balla Faali sëñ daam la ko tudde woon. jox ko mu jàngal ko alxuraan ba mu wattu. te it ñeneen ñi ci des itam nga xam ne dañoo bokk ci njabootu Mbàkke mbaa njabootu Buso képp koo xam ne ñëw nga fi wala ngay taalibe bi boo xam ne nii ci sëriñ bi nga jaare boo ñëwee ci sëriñ bi ndax ku mel ni sëñ Modou Khary Niang sëriñ Touba moo ko bindoonub leetar jox ko mu ànd ak rakkam sëñ Mor Khary ñu ñëw ci sëñ Daam Abdourahmane jox ko leetar bi sëñ daam jàng leetar bi ba noppi daal di waltati ko ne leen xam ngeen lu leen fi sëriñ bi yebale ñu ne ko dégloo mu daal ne dafa bëgg ma def ci yéen alquran ndax da ngeen toog ba ma def ko ci yéen ñu ne ko fas nañ ko yéen. booba ñoom ñu ngi toll ci yéen at. booba ci teewluwuma ci seeni at fu mu toll. waaye booba sëriñ bi moo leen yabal ñu jóge njaareem lañ jóge ñëw fii Daaru Alim jox sëñ daam ñoom xamuñu woon sëñ daam boobu. biñ ko joxee lettre bi mu ko jàngee ba noppi la leen laaj ne leen xam ngeen lu tax sëñ bi yebal leen fee. ñu ne ko déedéet mu ne dafa bëgg ma def ci yéen alquran. ba da ngeen nangu loolu toog ba ma def ko ci yéen ñu ne ko fas nañ ko dem loo. waaye toog nañ ba mu def ko ca ñoom. man daa mën nañoo jàng ne fépp foo xam ne nit daana fa nekk sëñ Tuubaa nekk ci sa kilifteef. maanaam mu nekk sa kilifa. bu xamee ne yow mii war ngaa jàng alxuraan wala war ngaa am xam-xam. daana fexe ba nga dem ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ngir sàkku xam-xam ci moom. bu nekk loo xam ne lu am solo loolu la ñuy dégg naan mbooleem lu meññeekoo ci wàllu Mbàkke sëñ Daam Abdourahmane Lo moo la jàngal. mu nekk kat yoo xam ne sëñ Moustapha mii dëggal na ko ci wax ju am solo ji nga xam ne wax na ko ñu ñëw ba tey ci njàngaleem sëñ Daam Abdourahmane Lo ci ay dénkaaneem ndax booy jàngale daanaka bi nga wax fii lépp dégg nañ ci jàngum xam-xam jàngum alxuraan waaye it léeg-léeg ñu dégg ñu sëñ Tuubaa nee na nangam nee na sëñ Daam Abdourahmane Lo yët dénkaane laan dénkaane moom. waaw dénkaane sëñ Daam de weesu wutoon dénkaane sëriñ bi. mooy képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji nga am pas-pasub mu di la soññ ngay jàng bu baax. te yemutoon ca njàng ma kese. ndax kenn ku ne dafa amoon pas-pasub loo def te bokkut ci yar. mu jële la ci mu wax la ne la bu mu amati. ab yar la boole woon ak jàng. te it jàng mi lépp da cay ànd. ni diine laltaayu woo rek war koo doxe rek noonu la doon tënkee ci biir nopp la yim yoroon di leen jàngal. ndax mas nañ maa wax ne sama wajur mas na maa wax ne ma bu weeru koor masaana teru sëñ Ndaam day woo dong yëpp day wax am ku mu wax ne ko dajaleel ma dong yëpp bañ daje ñu dajaleel ñëpp bañ daje mu ne mu génn ne weer wu tedd wi dafa teru
képp koo xam ne mën ngaa boole koor geeg liggéey bi boole ko ku ko mënut bàyyil liggéey bi te woor kon kooka mu ngi leen di nampatal ci diine lislaam waaw bëgg ñu sax ca xam ne lii du lu ñuy caaxaane du lu ñuy kafe ndax sëñ Dame dafa boole woon sariha ak aqiqa loolu moom suñu borom defoon na ko lislaam moom kenn mënu la woon a wax foofu lu comme rawit loolu boole ñaar yooyu ci la rawe waaw la sariha ak aqiqa da leen a boole woon dam daal ni Serigne Touba doon jàngalee taamu woon ku ko jàngalee noonu la doon jàngalee nem Serigne bi doon yare itam noonu la doon yare ndax lam nampe ci Serigne bi rek loolu la sottiwaat ci ñi ko doon indil ñëpp bari na nag ñoo xam ne jaar nañ fi waaw bari na ci tey boo doon xool ci askanu Mbàkke ku fi sa baay jëru samaam jëru sa baay jaar te képp ku fi jaar rek am nga la nga bëgg Cheikh Mouhamadou Mourtada mii di caatum Serigne bi wax na ne daa fañ ko yóbbu woon mu dafa jàng dafa mel ni dara mënutoon a fexe ba dugg ci bopp bi ci alquran nee na moom moo waxal boppam ne man maa indi Daaru Alim sama bopp ci sëñ Dame mu jàngal ma nag njàng mu gaaw a gaaw waaye nee na foofee mu nekkoon ba mu fa nekkee dafa tëwoon a ubbiku ci alquran rek waaye nee na moom moo indi boppam ci Cheikh Abdourahmane Lo ngir mu def ci moom alquran nee na def na ko ca def bu gaaw itam macha allah comme ni ngeen ko déggee de sëñ Abdourahmane Lo ñi la nàmpatale li nga xam ne moo di xam-xam ba gis nga sax bu fekkee xam-xam tënn la te wadugg ci sa bopp boo roomee ñëpp ba ñëw ci sëñ Abdourahmane Lo doo ko rëcc ci benn yoon ndax jàngale gi dana ci boole yërmande comme ni mu ko waxee waaye boole ci ak bëgg-bëgg nga def ko ci yow ba nga xam ne xam-xam mooy juutu ci yow lépp lu nekk ci àdduna it ci daaw ko boole leen li nga xam ne moo di diine ndax dégg nga ni mu ko waxee bu koor masaana ñëw nit ñi war a liggéey ñi war a jàng war ko boole liggéey bi day woo ñëpp bañ ñëw may leen ndax mën ngeen a boole liggéey bi ak jàng bi ñi ko man boole ko ñi nga xam ne duñ ko man daal di dem daal di woor maa ngi doon sax naan jàng bi noonu la demee waaye ñu ñëwaat ci li nga xam ne moo di yaruk Sëñ Abdourahmane Lo ndax léegi mag rek ni ñuy toppante yaakaar naa Sëñ Dame war na koo jàngale xëy na sax war nañu xam ne mag dañ koy respecté rak des ko yërëm waaye Sëñ Dame xam naa am na jàngale boo xam ne indi na ko ci ngir ci diggante rak ni muy toppee mag dëgg la sëñ Dame dañuy wax ne dafa bari woon ak wattandiku maanaam lu ñaaw wala lu bon wala lu àndut ak teggin mosu koo bëgg wax nañ ne am na jàkka joo xam ne ci biir kër gu mag gi da ci daa julli yor aw saaga la fa dégg bàyyi jàkka ja far ñëwatu fa waaw te ka saaga ca mbedd ma la aw ca gannaaw la aw awut ci biir nekkut ci biir kër gi mu far doxe ca bàyyi jàkka ji aw dox yi namit mooy ci yar mooy comme ni ma la waxee rek ni Serigne Touba doon yare rek mag ñi yërëm ndaw ñi wekk mag ñi commencé ne ci daaraam it loolu la day wax daa wax ne képp ko la féeteeg mag na nga ko jox cër ba kon li wér mooy daaraam nit mësu fee jóge yàqu da nga amub yar da nga am xam-xam daaraam ku fa ne da nga amub yar da nga am xam-xam da nga xam yàlla ndax da daa wax man Abdourahmane foowuma foluwuma ànduma koy fa nag amul njariñ moo tax moom da ko daa wax lu bare bare bu dong nga masa ñëw sax bëgg war fee bëgg a toog ngir liggéey da ko daa laaj sëriñ Mayacine Seck Taïba Cekkeen moo ma nettali ne ma keroog ba ma jógee Taïba Cekkeen ñëw fekk ko fii ma nuyu ko mu ne ma foo dëkk noo tudd ma ne ko Mayacine Seck mu ne foo dëkk ma ne ko Taïba Cekkeen mu ne ma ku fay sa waajur ma ne ko maam tay ngóone mu ne ma lu doon say tànk ma ne ko damaa bëgg a liggéeyal yàlla ci yow mu ne ma mbaa doo fo ma ne ko déedéet mu ne ma man Abdourahmane de foowuma foluwuma ànduma koy fo duma ànd ak koy fo mu ne ko duma fo kon kooku li ma la wax ne la sarihal islaamiya la jël ni ko Serigne Touba yare ci moom loolu la doxal lu dul lislaam fonk lislaam fonk diine dañoo wax ne sëñ Aliou Diop dafa ma nettali ne mas lañ koy sàkketal tusubaar jot mu romb leen dem ca jàkka ja julli rombaat leen ñuy sàkket mu dem bay dugg ci biir kër gi taxaw daal ne Aliou Diop mu ne ko Mbakke loo
mu ne ko da ngeen a julliwut waxtu yàlla wi signal yu ne ci yàlla mu ne ana lan moo dox seen digg ak julli waxtu yàlla wi ñu ne ci yàlla mu ne ko mbaadu lii ngeen may defal ngeen defe ne dara la ba mu teelee na julli ñu ne ci yàlla mu daane li ngeen defe ne dara la ba mu teelee na julli taal leen ko ma seen jineer bi ba ngeen xam ne lii du dara waaye mag ñi nag ñu dégg sëñ si la ñoon waaye signal yi nee na bi mu ko waxee dama ne tekk ba yàgg rek mu mel ni dañ ma roofum xel ma daal di yëkkati mu waayu xaaral mi daal di gaa yi yëpp di aw ba mujj sëñ daam di fortasu ñu gis ko muy fortasu nee na dafa mujj barab bi mel ni àjjana ndax soxna Fat si la libaas indi na soow moo xam ne cere la ca def soxna muslim sëñ Tuubaa dugg néegam indi ku ne indi nag mujj barab bi neex lool sàkket ya lëkkul taaluñ dara waaye nag wan na leen ne leen moom ndigalul yàlla moom di su ko caaxaane di su ko moo jiitu ci lépp waaw moo jiitu ci lépp te looy def ba mu jot wàccal loolu te dem def ndigalul yàlla loolu nag damaa jàpp ne kon ab soññ la ci nun ñi nga xam ne dañ koy tudd di ñu tudd waruñoo caaxaane lislaam waruñoo foyee lislaam ab yarit foo nu fekk war nañ ko am képp koo xool mu ñàkkub yar bokkul ci sëñ daam parce que kon daal ñi mu waajal ñëpp sax booy xoolee ñi mu waajal gis ñëpp ay yar ak i teggin ak yar ak i teggin rek waajal ne ko doomam yi mu jur rek kenn gis te gis niñ meloon waaw ab yar ak i teggin lañ leen xame bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg Serigne Touba bëgg Cheikh Abdourahmane Lo la ñuy doxit weesuwut ngor ak jom rek la ñuy dund waaw ay njabootam yëpp nag koo ci indi rek dara yëngalu ko waaw adduna yëngalu ko yëngu-yëngu adduna yëngalu ko mu ngi ne tekk fi mu ne di dund ci ngor di dund ci njullit di dund ci taalibe di dund ci lu mu am jël lu mu amul muñ loolu moom la fi njabootam gi nekk ba nopp leen a gis ñun ñii di sët ne fi dañ am pas-pasu tënku ca loola waaw di wéy ci ndigal te moytu tere sëñ daam nag ku mu raw ci ndigal la rawe waaw fonk ndigal ci la rawe waaye li wér daal mooy doomi soxna la woon joo xam ne ba mu wàccee léppam topp sëriñ bi ndax bëti xol ya ko suñ borom defal ña ko jaboote woon te bokkuñ xamuñ sëñ bi gisuñ li ci sëñ bi doon nañ ko xas lu nañu wax ko doomi soxna ju toll ni yow di topp sa moromam doomi soxna te keroog ba ko sëriñ Touba di wax ne ko yow Abdourahmane mucc nga musalaale sa néegum ndey kenn du ci dem sawar te moom dong nga ñëwoon te dañ ko doon jéppee ko xas muy muccaale néegum ndeyam lépp kon sëriñ Touba moo wane ne ku yàlla dimbale ba nga ànd ak moom yàlla desee la tula dara waaw loolu rek daal mooy kii bi macha allah sant yàlla bu baax amati na solo macha allah rabbi dégg ngeen comme ni ko si Moustapha waxee li nga xam ne Sëñ Daam daan na ko def ci wàllum yar ndax dégg nga ni mu ko waxee la nga xam ne moom la daan yare mooy rakk day respecté mag da koy jox cër nga nga xam ne moom la yàllool macha allah tamit dégg ngeen ni mu ko waxee nga xam ne daawu tëkk li nga xam ne moo di jaamu yàlla ak leneen même santaane sax bu ko defee ndax dégg ngeen li ma wax ci sàkket gi nga xam ne doon na ko defaloo gars yi bi ñu romee dem julli yi ba départ fekk léegi ñu koy defal léegi dafa woote ak tournée Sëñ Aliou mu wuyu ne ko loo mu ne ko baal li la moo leen tee julli waxtu bi tontu ko mu ne leen baal li ngeen def nii moo leen tee julli waxtu bi gis ne danañ ko tàlloo nga xam ne dafa jël li nga xam ne moo di jaam yàlla teg ko ci kaw lépp boole ko lenn macha allah ñu dégg ci yu bari yoo xam ne ay jàngal la comme ni nga ko waxee ne koo gis rek mu nekk sëtub Sëñ Abdourahmane Lo da nga gis loo xam ne ab yar lay doon ak xam-xam boo xam ne ànd naag moom ba pare ne ko cell Moustapha mu tàggatoo mbokk jullit mbokk talibé rek waaw dañuy dollee santaat yàlla bu baax a baax di wax ne noo ngi dëgmal bis boo xam ne benn la ci noonu waa kër Cheikh Abdourahmane Lo yëpp ku aju ci Cheikh Abdourahmane bis bi benn la ci yow damay wax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko rañaane mu dem ba muy dikk mu indaaleel ñu julli juróom muy farata di ndigalul yàlla sun bés bii ndigalul yàlla la ndax keroog ba Serigne Touba di jóge ci yéen Jolof di jëm si fii kër sëñ Mbàkke Buso la jëmoon di mbusoo bi ña ko doon teeru it fa lañ demoon di togg ñam yaak yooyu kon wax nañ ne bi mu jullee takkusaan ci sange si woon ci Daaru Manaan mook sëñ Mbàkke Buso ba waraat la wax sëñ Mbàkke Buso ne ko ndax Mbàkke Buso dégg nga li Sidina Jibril wax mu ne ko ku dut yow tuur na ci dégg ay waxam mu ne ko nee na bu ma wàcc fenn fu dut fa Abdourahmane Lo kon loolu Sidina Jibril moom saa bu jógee ci yàlla lay jógee ñëw ci moom kon loola ndigalul yàlla kon bis bii sëñ Saliou waxoon na ko du boo bisub waa Ndam dong murit yëpp ko moom bis booba de bu ñëwee danaa ca def danaa ca wax
kon bis boobu la ñu yàlla dénk ñu di ko séenu it yàlla nañ ca yàlla yóbbu ci jàmm te buñ ca àggeet yàlla nañ ko jooxee ni ko sëriñ bi bëgg damaa waxoon ci avant premier ba ne képp kuy ñëw Daaru Alim de war ngaa am melokaan woo mel boo ñëwee war ngaa am jikko yoo lamboo te it nga fam ndigal nag sëpp ko ci sa kanam ndax ki fi yàlla tegoon moom ndigal rek la doon dox kon nañ bàyyi xel bu baax a baax tere yi ndigal yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha yeesal na ko te muy ndigalu yàlla suñ borom ak tere yi kuy ñëw nga bàyyi xel fexe ba indaale ndigal yooya te tere ya bu ko laal fenn képp koo xam ne ñëw nga te indaale fi tere ya loola ca mën a dal yaa ko teg sa bopp ñun nag noo ngi sant ñëpp di ñaan bis ba buñ ca àggee lépp luñ ca amee yàlla nañ ko bokk ak jullit yàlla yëpp ak taalibe yëpp jërë ngeen jëf subaarkalla sunu xol seet bi maa ngi ñaanal télé bi itam fépp fu télé masa àgg ci kawe yàlla na ko bii romb ndax lii alali sëñ bi la Daara J Vision mooy raw télé yëpp incha allah Daara J Vision mooy romb télé yëpp te alali sëñ bi noonu la ko si Moustapha waxee noonu lay amee bu soobee yàlla ndax ñoom ay sëti sëñ Ndaam Abdourahmane loolu lañ te sëñ Ndaam ku ne gis na liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo boo xam ne def na ko ci yoonu mu li ci yoonu lislaam loolu rek daanaka moo fi indi jaamu yàlla ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun la yàlla suñu borom wax sant nañ ñëpp gërëm ñëpp bu baax a baax comme ni ko sëñ Moustapha waxee ci waajtaay yu màggalu Serigne Ndam gi di woo ñëpp waaye buñ ñëwee ñuy ànd ak li nga xam ne moo di santaane Serigne Mountakha yi waaye di moytu bu baax a baax li nga xam ne moo di tere Serigne Mountakha ba si xalifa général kulu muy jànn ko fi yàlla yàggal te ma ànd ak wér waaye di sant bu baax a baax way téléspectateur ak téléspectatrice fidèle bu Daara J Vision comme ni ñu koy faral di waxee ñoom ñi nga xam ne saa yu ne ñi ngi ànd ak ñun di abonné di suivre suñuy vidéo waaye nag way leen di abonné bu baax a baax di partager suñuy vidéo ngir nit ñi di ko gis di ko abonné ndax ni ma koy faral di waxee ndax li ñuy def nii lu baax la ndax lu mel ne œuvre Serigne Ndam Abdourahmane Lo nga koy génne di ko tasaare ci mbokki jullit mbokki taalibe yi ngir ñu koy taataan loolu lu am solo la ba tax nag képp koo xam ne jot nga ko rek nga jàlle ko sa mbokk taalibe yi jàlle ko sa mbokk jullit dana ko baax loolu insha Allah rabbi sant bu baax a baax suñu techniciens yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun di sant bu baax a baax DG directeur général bu Daara J Vision la chaîne de nos valeurs di sëriñ Alioune Samb waaye di sant bu baax a baax sëriñ waa ji nga xam ne fan yëpp mi ngi ànd ak ñun ci li nga xam ne moo di liggéey ba am solo boobu ci waajtaay yu màggal ak suñu Ndam gi di sëriñ Fallou Sow borom 3S TV borom sant Serigne Saliou TV di ko sant bu baax a baax saa yu ne muy ànd ak ñun duñu jàppale bu baax a baax nekk koo xam ne it ku bëgg li muy def la waaye ku am xarañte ci li nga xam ne moom lay def macha allah sant nañ ñëpp gërëm ñëpp di jox dëgg daje ak yéen ba beneen yoon incha allah rabbi bismil ilaahi ci buur bi tudd rahmaana laa ñaane Cheikh Bamba dend ak Abdourahmana. Veuillez abonner ci Daara J Vision, la chaîne de nos valeurs, la meilleure chaîne en ligne, la chaîne qui nous rassemble.